بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه ndeysaan ma dem sol mbubb gom xaw ma na ma ko def waaw fu ne mu ma tiqatal ba mag ñi ñëw tabarkalla defar ñu bare sax ci mag ñi gaaw jooy nañ fa jooy yu rëy ku ci mel ni góor gi Babacar Jom njaxeer nga xam ni tabarkalla góor gi bég ci lool ni ma lee tax ku ma yëg ci yow pas-pas rek damay bëgg nga jaxasoo ma waaw ni ma ndax lii tuutiwul waaw li ma tuutiwul te loolu moo nekk waaw loolu moo nekk ndax itam dañ ni nit li gën ci moom di gàllaajam mooy mu sopp ku sopp kilifa waaw mësuma fàttaliku fu ma soppe ku yéenewul Sëriñ Babacar jàmm mësuma ko fàttaliku waaw man ku ko sopp rek sopp naa la waaw nee na ma bi nga raam ca Ndar sama ma la jàbdu kan dafa ni nañ la indi mu gis la walla moom mu jël paasi ñëw Ndar gis si la ne ma ni kon nag teggin mi ngi ci nanu gàddu sëtam rek yóbbul ko waaw loolu laa ci xam mu ne ma bañ la indee maa ngi toog nii sa baay Xalifa Ñas a ngi toog nii sa maam El Hadj Abdou Kan a ngi toog nii mel ni danga xaw yëngu tuuti waaw ndax bi nga ndaw danga xawoon yëngu tuuti ma ni ko ak bi ma mag yëpp de mu ni ma soo raamee daw wuti kii wàññeeku raam daw wuti kii wàññeeku raam daw wuti kii nee na Xalifa Ñas jékki-jékki ni lii de kenn mësu ko gis moom de dafa xam ñi ko jur ci la defe woon ci man xasida boobu maa ngi raam waaw pour wax la rekk ni nit mënul fay ku sopp kilifa waaw nit mënul fay ku sopp kilifa loolu la yàlla dogal waaw mu mel ni kon nag bés bu mel ni bésu mbég la yonent bi moom ko ñuy barkeelu ci leeram di barkeelu ci ay mayam sëkkëre mucc yi ko yàlla jox yépp ñuy ñaan yàlla boole nu ci yàlla na ko yàlla defal te itam tabarkalla ñaare mësuma yëg lu ko yitteel te soluma sama dàll loolu rekk la xamoon xawma leneen waaw
mas na ma wax ci làmmiñam ni ma doom bu ma jaaxlee rek booba dag ma sore waaw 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 booba dañu jaxase karti gàmmoom yi waaw ay nit yu am doole am daraja jaxase kartu gàmmu yépp indil ko histoire yu la kenn mënul nett ma jógee Dakar yëguma ko lu ma ci yëg ma jógee Dakar ñëw nuyu ko mu ne ah woote yàlla de moo gën woote nit maa ngi wax léegi Amadou Lo pour mu téléphoné la ndax nga ñëw ndax man de tubaab yi li ñuy def xamatuma ko nettali ma affaire ba ma ni ko kooku de lijjanti ko jafewul maa ngi dem léegi te ñëw may génn xam ni lu mel noonu ku koy lijjanti ji doo sol yére sëriñ moo tax ma sol uniforme di génn Sëriñ Saaliwu Saar dab ma ni ma góor gi neena bu ko lijjanti ak mer ndax la caa sotti yépp ci sa barke turandoo lay jaar waaw kon bu ko lijjanti ak mer ma ni ko loolu baax na ma ñëw fekk chef de subdivision bi dem réunion ca Thiès ma xuloo ak fonctionnaire ya fa ne ni leen lii war ngeen ko mën lijjanti nag parce que yéen itam sëñ Babacar Si seen way juru maanaa la seen way juru ruux la parce que lu mel ni am muy xaar ba ma jóge Ndakaaru ba fii pour lijjanti ko man leen jaaduwul ñoom it ñu nangu ko man leen bu jógee ci réunion ba dañu ma téléphoné wax ma ko ba mu jógee ca réunion ba ma ñëw fekk ko ci bureau ma nuyu ko mu fay ma fay bu gàtt ni ma lan la woon ma ni ko karti Sëriñ Babacar Si yi ngeen confisqué laay jël si mu ni ma man confisqué wu ma ko day ma jox des instructions rek ma ne ko mais ki la jox instruction ngay touché pour wax ko ni ko maa ngi toog nii te carte yi laay jël si mais mu ni ma carte yi sax ñun dañ ci def suñu cachet ma ni ko ngeen dindi ko c'est tellement facile ma ni ko ngeen dindi seen cachet da ngay jël morceau rekk tooyal ko dindi ko jox ma carte yi Babacar Si yi ma dem jox ko mu dal di jël téléphone bi woo gouverneur du Sénégal wax ak moom wax ak moom wax ak moom wax ak moom ni tuuti mu woo commissaire bi ñëw mu ni ko ana carte yi mu ni ko man ca coffre ba mu ni ko demal indi ko mu dem indi ko mu teg ko ci sama loxo ma jóg di dem mu ne ma déet bul dem kaay ma ñëw mu ne ma toogal ma toog mu ne ma dama bëgg ñu xaritoo
dama bëgg ñu xaritoo ndax gan laa fi te gis naa ni nga defee waaw ma bëgg ñu xaritoo waaw mësul mukk mukk fiiri xaritoo ga ba léegi waaw pour wax la ni nit ku bëgg kilifaam mu bëgg la waaw kooku noonu rek la toll te loolu dama ko daan jëfanteeg ñoom waxtu wu nekk waaye waxtu wu nekk la ciy mujj mooy ñu sopp Sëriñ Babacar Si waaw dama dégg ci sama baay bu baax Sëriñ Fàllilu Mbàkke radiyallahu taala anhu ñuy waxtaan mu ni ma jaaxle naa mu ni ma gis nga man dama soxla woon dem Saint-Louis ma nuyoonte ak gouverneur wax ko li ma indi Ndar yëpp ba àggal nee na mu ni ma sëriñ bi est-ce que miinante nga ak sëriñ Babacar ma ne ko déedéet mu ni ma erreur la ndax jamono ngi ñëw bu nga xam ni dana soppi ko ba àgg fu nga xam ni bu fekkul ngeen def nii àdduna tukki mu ne moo tax ma xam ni yàlla ko yónni ne bi may ñibbi ma jaar Tiwaawan gis Sëriñ Babacar Si waxtaan ak moom mu ni ma yow laa koy jëkk a laaj mu ni ma dëgg tukki waaw yu mel noonu waaju yàlla la te dama am sama benn maam bu bëgg daara te fekkul sax ma dëgëru xam taxawaayam muy maam Masamba Mbàkke ca Ndar dañu nekk moom ak Sëriñ Babacar Si ñuy commenter waxu imam Busiri ra'iya ba kama taxaalafa Muusa qablu wal Xadiru waaw ñu di ko commenté xam nga yàlla dafa boole woon Muusa ak Xadir pour ñu tukki pour mu jàngal ko àdduna pour mu jàngal ko xereñam moom yàlla seetal loolu mais mu am ci benn affaire boo xam ne la ko ci yàlla sant yëpp def na ko mais Xadir rax ca yëfu doom bàjjen boobu nag la maam Masamba doon wax Sëriñ Babacar ni ko nan ci waxtaan naka lañ ci associé al madahibul arbaa parce que Xadir itam mbiram dafa doy waar moom li ko yàlla sant digganteem ak Moussa def na ko mais itam dafa nekk doomu bàjjenam te chaque fois que mu wax ak Moussa rek ni ko rey nga nit parce que Moussa rey na nit
boo defee mu sànni ko rey naa nit waaye terewul yàlla yónni ma mu ni ko dégguloo li ma wax aqliyan wa mantiqiyan rey nga nit bu ko defee dafay xund ba nga ni lii lu mu doon ba ñoom ñaar ñu mujj d'accord ni nañ ci génne malaahibul arbaa ñu bañ a atte rey gi Muusaa reyoon nit ñu bañ ko atte xanaa delloo ko ci loxo borom bi waaw pour wax la ni ñoom lépp lu war a jariñ réew mi wax nañ ko lépp lu war a jariñ réew mi dox nañu ko mu mel ni nag kon lu ci tardé rek mën nañ ko dabaatal lu ci tardé rek mën nañ ko dabaatal te jamono bi ni mu mel fépp la mel fii bu la yàlla joxee kilifa yu baax nag mën nga sukkandiku ci ñoom ba dabaatal ya nga war a dabaatal loolu rek mooy li nga xam ni moo am solo góor gi Amadou Lamine Diène dafa doon sàkku ijaaza ci Sëriñ Babacar Si góor gi ni ma laaj ko ban moo ko gënal ma laaj ko ko mu ni ma bu mel na bi mu defaloon Ousmane Jama Ba ma wax ko mu ni ma comme yaa defoon bu Ousmane Jama Ba ba defal ko bu mel noonu mu mel na xam nga ijaaza ci bopp bi ñu ngi koy dale fal yaalamil muttali man ma mujjël ko إجازة إلى العلا ترتفع مقبولة فليعلم المطلع
ijazatun ila al-ula tartafiu maqbulatun falya'lam al-muttali'u minha